bëgg a gëmloo sénégalais yi ni président Bassirou Diomaye Faye day dem seet ñoo xam ne dañ doon saaga Ousmane Sonko mu leen di tabb parce que dafa bëgg a xeex Ousmane Sonko. am na ñoo xam ne ci biir wax ji du ñëpp waaye loolu la ñuy essayer ruumanaat may leen delloo si leen seen xel. président Diomaye bu leen fàtte ni défendre Ousmane Sonko moo ko yóbbu kaso mu def fa presque 12 mois keroog bi ñu ma convoqué tribunal xolam fees la bind li mu bind ñu ne dafa manqué respect magistrat ci lañ dem jàpp ji ko. bu leen ko fàtte jàppuñu ko parce que dafa dóor wala dafa saaga wala dafa jël xaalis wala déedéet man mii la doon défendre wala man la gis lu ko neexul xolam fees mu wax ba tax ñu teg ko loxo. ñu bëri ñuy wax ci fii jaaruñu foofu. président Diomaye bu leen fàtte ni yéen ñëpp xam ngeen ni ku tey la ku dal la benn yoon bu ñu ko mës a dégg mu wax ba wax lu ñagas émission la doon def mu am ku wax lu mu warul wax ci man mu tontu ko fàttali ko ay baaxam ci lañ ko mës a dégg mu def loolu. kon naka lañu mën a dellu see tey ak fi ñu jaaree ba mu megsi ci nguur gi ay nit mën a jàpp ni léegi président Diomaye dafa dajale ay mbiram pour xool ñan ñoo doon saaga Ousmane Sonko mu leen di tabb. mbokk yi nañu delloo suñu xel nañu am njort bu rafet suñu diggante ñun ñëpp. loolu musuta am tànneef nag bu amee mën nga jël toutes les précautions tànneef am ba ci suñu biir laa wax nag de nga gis leneen lu dul noonu. laayante biir nag mooy bu ko nit ñi yéegee nañ ko fàttali kilifa yi te yem ca loolu bàyyi ñu nag ñu xool nu ñuy gérer mbir mi parce que kaa amoon na fa ci gannaaw coow li bëri am na nuñ ko réglé ba tey jii wax ji bëri nag waaye kenn mënu leen génneel ab kayit boo xam ne président Diomaye signé na ko ma signé ko ci kaa booba ci jamono jooju ci kaa boobu laa wax ci jamono jooju kenn mënu koo génne. nit ñi dañoo war a xam ni état lañu yor te état dafa am nu muy doxee même problème boo koy régler dafa am foo koy jaarale président de la République kenn du wañ loxoom kenn du ko menacer parce que constitution moo ko jox ay prérogatives ne ko moom mooy nommé aux emplois civils et militaires. da ngay gis ñuy wax bay xëqat naan j'exige ak nooy exiger ci président de la République parce que yow militant Pastef nga xeexoon nga war ngaa wañ loxo président de la République. le président de la République le président de tous les Sénégalais te ñun ñëpp war nañu fexe ba du ñu joxe image yu président bu faible boo xam ne parti da koy menacé wala militant da koy menacé mu gaawantu dellu gannaaw. duñ ko nangu man mii duma ko nangu président Diomaye du ko nangu. saa suñ ko yégalee loo xam ne gëstu nañ ba xam ne lii du yoon lam ca war a def dina ko def te ñun ñëpp nañ ko ci jàppale. mais menaces yeeg tëkkuwaate yi parce que am nga légitimité ci biir Pastef la ñu war a ba. il faut que ça s'arrête. fii kenn gënu fee nekk patriote kenn. coow li yépp day dellu si léeg-léeg ci Ousmane Sonko parce que ñu bëri génn nañu xeex dañuy wax projet bi mais ñu bëri jëmmi Ousmane Sonko ak cofeel gi ñu am ci Ousmane Sonko moo taxoon ñu génn xeex. est-ce que jàpp ngeen ni Ousmane Sonko dina dem seet ay nit yu ko doon saaga ay waajuram saaga ay jabaram traité ko de tous les noms mu ne def leen di def tey ay kilifa? est-ce que mun ngeen am njort boobu? noonu ngeen ko waree ngeen ko mun a dàqee ci Ousmane Sonko noonu ngeen koy dàqee ci Bassirou Diomaye Faye dàq ko ci keneen ak keneen ak keneen. mbokk yi état la ñu yor di gouverner la taxoon ñu ànd dëgg la bu dëgg jotee rek nañu waxante dëgg. xam naa ni ñu bari ci yéen nag seen cofeel ak seen gëm projet bi moo leen ci dugal waaye defin gi ak manière gi des na. moo tax ma ne nañu waxtaan ci méthode ndax fii ngay xamee ni coppite am na ci lu ñu yoree réew mooy ñun ay njiit lañ yoo xam dañuy déglu suñuy nit waaye dañuy déglu askan wi tamit parce que amuñu la science infuse mënuñu ne xam nañu lépp peeg nañu lépp mën nañu lépp. mun nañu juum de waaye de bonne foi mun nañu commettre des erreurs mais pas des fautes ndax loo xam ba mu leer la nga def ko loolu mooy faute waaye yàlla moom ci boppam nee na lu waay def te xamuloon
teggil naa ko naka nit. te nooy xamee ndax nit ki xamoon na wala xamul mooy nga laaye ko biir te seetaan ko ba xam nu muy defee te bàyyi ko nag mu def ko ci temps parce que le temps de l'État bokkul ak temps militant bi. ñu bëri nag laxas ci waxu falu bi ñu toogee ba léegi lenn ci li polier débat bi yépp mooy dañ ma war a gëstu dañ ma war a nommer pourquoi du man pourquoi keneen. mbokk yi ma fàtte ni suñu ànd dafa musa nekk ci dëgg. benn état mënul recruter ñëpp musul am fenn. ñaar suñu ànd yépp man sama discours ndax man maay la personne morale de ce projet man maa musa taxaw ak yéen di wax ak yéen la ma leen yàgg wax ànduñu pour pàccoo ak seddoo waaye dañoo ànd ngir fexe ba jot levier yi tax ñu soppi réew mi ñu liggéey ci soppi ko. taxaw naa ay meeting ne leen koo xam ne xaalis moo ko tax a jóg wala ay poste bu yóbboo mu dem seeti feneen boobu ñu nga ci opposition ñëwaguñoon ci pouvoir. yegsi nañu ci pouvoir war a gérer réew mi lépp loo xam ne lu ñu soxla ay responsabilité la mën koo am ci Pastef nañ ko jël ci Pastef. dina am loo xam ne nañ ko jël ci ñeneen parce que mën nañu liggéey bi am nañu xam-xam bi te peut-être domaine boobu ñoom ñoo ci gën a xarañ. su dee nag waxu kan la ñuy àndal kan la jul àndal xam nga suñu démb mooy àtte suñu tey te man kenn duma jël à défaut ba ñuy nekk ñun opposition sama discours yépp mun ngeen génne vidéo yi dama leen ne ñun système la ñuy xeexal. on se bat contre un système on ne se bat pas contre des hommes. or système bi c'est des règles c'est pas forcément des hommes. ba tax ñu ne woon ku nekk ci système ba même jamono bi ñu ne opposition boo demee ba jàpp ni njuumte am na fa boo dellu see ñëw ci ñun ci conditions yi mooy sa loxo set na te xaabaabaloon woon ci opposition bi mooy demoo ba dugg ci inimité ci saaga yu bon ci xaste wala jël nga alalu réew mi wala ese nga ñu boole ak suñuy mbokk wala ak réew mi fii rek loolu amul rek boo ñëwee it mën nga am sa place